bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu fàttali laabir wanteeg ñaari mbokk. kenn ki mooy ki weddi sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne day doyloo alquran te mu mel ni luy bëgg a tasaaroo ci réew mi, waaye ñu koy waxe kenn ku ne ci ñoom nekk ci diine boppam ju joteewul ak lislaam dara. bu ñii ne dañuy julli juróom, waaye julli bu ci nekk ñaari rakk rekk la, julli ñetti rakk ak ñeent amut ci lislaam, naan biral ak yelu amut ci lislaam, naan liqaam ak noddu, julleeb néew, sangam néew, yooyu yépp ñu ne amut ci lislaam ndax gisuñ ko ci alxuraan. am na ci ñoom ñoo xam ne dañ naan ñetti rakk la ñuy julli bés bët bu set, maanaam ñetti julli la ñuy julli ci bés bi, nga xam ne ñee ak ñii ak ñeneen ñi dul ñoom mbooleem kuréeli alquran yoon yi daanaka ku ci nekk diine boppam la nekk moom. ku ciy door a tàmbali topp kenn it bu ca yàggee rek bàyyi ko nekk ci mbirum boppam. moo tax lislaam du ñaari lislaam du ñett, benn diine la yàlla wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sas ko na ko jàngale na ko leeral. yonent bi ñaar fukki at ak ñett muy woote jëmee ci lislaam, di jàngale lislaam, di leeral lislaam ba lépp leer. wax na ne bàyyi naa leen ci aw yoon wu yaatu wu set wu leer naññi, ku bëgg texe rek ci yoon wi lay dox, du ko wàcc. ku ko wàcc rek mooy ko al. loolu mu bàyyi bi ay saxaabam ridwanullahi alayhim jàngal ko seeni taalibe yooyu jàngal ko seeni taalibe, boroom xam-xam yi jamono ju nekk di ko jàngalante ba tey. nga gis koo xam ne moom bu dee jàng na it laneen la jàngi woon, xam-xamul islaam da cee fortaatu astuut, boole ko aw fit, wala seytaane jekk na ko, seytaane noppi na ci moom, bànneexu bakkanam not na ko, muy fooyee diine ji di saxal di dàqal, di saxal di dàq, te lépp ma ngay liggéeyal seytaane, ma ngay yàq diine bu ko jubloo bu ko jubluwul. réer googu bu yemoon ci boppam, waaye ma ngay réeral ñeneen di leen woo ci ak neen. kooku ñi ngi koy laabire xamal ko ne diine yàlla ji du ñaar du ñett, benn diine la. weddi sunna mooy weddi yonent yàlla muhammad. diine ji laa ilaha illa allaahu la ak muhammadun rasulullah. ñii tuddee seen ba bay xuraan yu nag ñoom seen diine dañoo wax ne laa ilaha illa allaahu ci lañu yem, waaye dañoo am jafe-jafe taxaw ci gag boo xam ne duñ ko jéggi mukk. mooy alxuraan ji ñu wax ne moom la ñuy topp, fan lañ xamee ku leen jàngal ku leen wax ne alxuraan ji wax yàlla la. ñoom fekkewuñ bi alxuraan di wàcc, gisuñ yonentu muy leen alxuraan ji moo wàccoon ci man. nan lañ def ba xam ne alxuraan ji waxi borom bi la? yoon wi leen wiñ jaar ba jot ci alxuraan du ñaar yoon du ñett, yoon woowu lañuy jaaraat ba jot ci sunna. kon buñ bëggee jël lii dàq lii mooy topp nañ seen bànneexu bakkan. ñaareel bi mooy koo xam ne moom weddiwul sunna nee na, waaye nag ma ngay jëfandikoo am xelam di saxal lu mu bëgg a saxal ci diine ji, di dàq lu mu bëgg a dàq. xadis bu ko dëppawul ak bànneexu bakkanam mu ne wérul, bu dëppoo ak bànneexu bakkanam doonte wérul mu ne wér na. te xàmmee xadis bu wér ak bu wérul, loolu yàlla daf cee defal xeet wi jagle gi mooy xeet ya jiitu woon tey jii may wax ak yow amul benn sanat, benn wéeruwaay, benn càll la boo mën a jàpp. ka nga jàpp ci beneen loxo, koo ko jàpp ci beneen loxo ba mu yeggale la ci yonent yàlla Ibrahim, wala mu yeggale la ci yonent yàlla Moussa, wala mu yeggale la ci yonent yàlla Isa, wala beneen yonent ci yonent yàlla ya alayhimu salaam. jagle la bu yàlla baaxee xeetu yonent bi. moo tax sanat lu rëy la, daf mel ni buum la goo xam ne benn cat bi yow yaa ngi ko téye,
benn cat bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko téye yow fi nga téye kooku téye na faneen kooku téye faneen ba mu yegg ci yonent bi loolu mooy sanad. xàmmee xadis bu wér ak bu wérul ay nattukaay yu leer yu jub la ko boroom xam-xam yi tegal di ko ci nattee. bu fekk yow dangaa jàng woon leneen wala daal jàngoo lii waaye faw nga dellu ci ñu ko jàng comme yeneen yi bu faj jotee kenn fooyewut am xelam sañ na dana opérer dana faj feebar yi te jànguloon am faj. kenn du xëy songa bâtiment ne dana ko tabax te jàngul woon tabax. doo toog di ñaw ne dangay ñawal sa bopp te jàngoo ñaw. doo dugg ci pot ne danga dawal te jàngoo loolu. àdduna bi loo fi def rek danga koy jàng. waaw diini ji nag moom te diini ji di li gën a rëy li gën a rëy loo xam ne moo lay may texe tey ak ëllëg nga war koo gën a fonk gën ko war a warmaal gën ko war a sonne nga boyal sam xel di weddi di saxal di dàq num la soobee num dëppee sa bànneex bakkan dëgg-dëgg yaa ngi foowee sam xel yaa ngi tooñ sa bopp waaye yaa ngi tooñ képp ku lay déglu di gëm la ngay wax yaa ngi koy wocc ak cànkute ak réer goo xam ne du la jariñ tey dalay lor tey ak ëllëg. moo tax ñu ngi laabiri mbokk yëpp ñu xam ne diine ji fa ko yonent yàlla Muhammad bàyyi woon boroom xam-xam yi di ko fa jàngee di ko fa jàngale loolu ci la war a ñëpp góor-góorlu. amma ku jëli sa xalaatu bopp sa bànneexu bopp naan lii xel nangu na ko lii xel nangu ko te yow lu tax xel bañ mën naa am xel yu junni ñu la ëpp xel ñoom nangu nañ ko. lu tax xel nangu junne xel yu la ëpp xel ñoom seen xel nangu ko. moo tax loolu fa mu jógee nit ñi mooy ku ne sa diine bopp rek faw daa pëccoxoo goo xam ne lépp ak yàqut la loolu lu mat a wattandiku la ci ab jullit. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.